أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent alayhi salaatu wasalaam di ñu ànd ak yéen ci benn secret macha allah muy secret nopp bu am solo lool ci diggante ñaari way bëggante yi te yàlla tax ñu bëgg a dencante jafe-jafe am ci réeroo bari ci wala ñaar ñi nga xam ne ñoo ngi sëy te réeroo bari seen diggante wala nit kiy liggéey nekk ak patron te réeroo bari seen diggante bu defee lii ñu koy wax ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala ki ko def matlub bi taalib bi dana ko bëgg dana ko sopp lool ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala wallahi secret bu wér la du ay caaxaan bu ko kenn fowee ndax képp koo ko xes ba def ba mu topp la bu fekkee caaxaan nga ci jublu woon da nga ko bëgg a dindi mu tëla ala kulli haal secret bi nag niñ koy defee balaa boobu ñuy ñaan ñi nga xam ne abonné wuñu ñu abonné te ñu partager vidéo yi macha allah ci yeneen sitim incha allah te it ñu aimé ko ku ci am laaj nga commentaire ko incha allah ñu koy sàkku ci yéen ndax loolu ñuy dimbali ci suñu liggéey ñuy wax ne it ñi nga xam ne soxla nañu jëflante ci kàttanu borom subhanahu wa taala bu ñu woowee ci numéro boobu 78 164 41 08 incha allah dinañ ci jëflante ak ñoom waaw nopp bi niñ koy defee ginnaaw ba nga defee kun def bismillah ngay yem dooy ak rahmaani rahim nga bind xaatim boobu juróom-ñaari yoon nga ubbi ci digg bi waaw bu fekkee yàgg ngaa liggéey xaatim daga mën a tijji ci digg bi boo ko tijjee nga dugal fa sa tur ci kaw tur ki ngay bëgg ci suuf boo noppee nga tëjee ko ci julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam def fa yokun léegi nga loolu nga jël ko def ko saafara di ko sëlmoo saa soo xëyee ngay jàkkaarloo ko di ko sëlmoo ci kattanu borom subhanahu wa taala ñetti fan rek nga koy def da nga gis mu bëgg la lool incha allah rabbi salaamaaleykum wa rahmatullah